asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di leen dalal chaîne bi tey nag ma fas yéene indil leen lu ñuy wax kalpe loo xamante ne nii doomu aadama bi bu koy jëfandikoo yàlla dina ko dimbale ba xaalis moom du ko jafe ndaxte am na ñu am problème bopp nekk si àddina bi ndeysaan di dund sa soxla sax pour nga faj ko day jafe chaque jour yaa ngi koy kii si nit ñi di ko yaakaar si nit ñi yaa ngi góorgóorlu nag waaye xëy na mbir yi daal moo sottiwut kon ñooñu nga xam ne ñu ngi dund difficulté boobu toog di ñàkk xaalis wala am xaw leen a jafe yàlla koy maye nag waaye yàlla itam moo may xam-xam ñun li ñu yàlla di jox li ñu yàlla xamal dañu koy jéem a ñëw séddoo ko ay yéen yàlla nag mooy mottali ñu ngi ñaan si yàlla yal na yàlla mottali lépp loo xam ne yéen a ngi ko fi def rek loo xam ne du nekk lu mooy yàlla rek yal na yàlla sottil ko te secret bi dafa nekk secret bu am solo lool nga nekk si jamono amoo nit ñi duñ la respecté. amoo sa soxla yi du faju mun nga dem sax bay jaay sa ngor moo xam si góor ñi moo xam si jigéen ñi waaye nag moo tax ñu ñëw fas yéene dimbalante ak yéen si côté boobu ndaxte am na ñoo xam ne parfois dañ may laaj ndax amoo portefeuille magique ndax nangam surtout sax ñu nekk bitim réew wala ñi nga xam ne ñu ngi si biir réew mi fii li leen wax ne loolu man gëwuma ne am na ay portefeuille magique loolu ku la koy wax naa la jox ma xaalis ma defaral la loolu kon moom aajul koy moom mu lay laaj xaalis dégg nga nit ki sa xel moo la war a yóbbu si lu bari nax bi leen di nax lu si gën a bari yëpp da ngeen du jëlee seen xel rek dégg nga métti na ma nag xaw ma nu ma koy réglé waaye nag li ma leen mën mooy yee leen ngeen bàyyi seen xel si àddina yàlla lépp la joxe lépp a ngi fi waaye ngeen dal te tey rek léegi secret bi dinaa leen waxal ni ngeen ko war a defee incha allah te ngeen xam ne ay portefeuille magique ak yooyu noonu lii nag baax na nga def ko sa kalpe dana la dimbale dana xëcc dégg nga loolu secret la dana xëcc waaye waxu la da nga ko siy def alal ji yëpp ñëw buubu ñëw mais dana la dimbale daal si yu bari kon nag ni nga ko gisee nii seen ak écran am na fuy gën a leer dina ñëw maa ngi leen indi ñaari bee xaalis yi pour ngeen mën ko comprendre xam nga xaalis ñaari côté la mooy fii nii ngeen gis ak feneen beneen côté bi léegi nag xawaatim yi ngeen gis tam xawaatim bi ngeen gis ma bind 1 foofu ngeen di bind benn face bi maanaam benn côté bi da nga si bind xawaatim bi beneen côté bee ne boo départé kayit bi maanaam bee bi xaalis bi da nga siy defaat beneen xawaatim bi fii leerul dafa xaw a sori mais am na foo xam ne dana gën a leer dégg nga billet bi benn billet rek lay doon du nekk ñaari billet man maa leen ko def nii pour leeral leen ko benn xawaatim bi si benn côté billet bi ngeen koy bind dégg nga beneen xawaatim ngeen bind ko si beneen côté billet bi da ngeen ko siy bind da ngeen jël big photo yaa xam ban billet la nag mën naa nekk 10 000 mën naa nekk 5 000 mën naa nekk 1000 francs mën naa nekk téeméer mën naa nekk dollar mën naa nekk euro soo ko bindee xawaatim yi moo nekk nii benn bi ngay bind si benn côté bi beneen bi si beneen côté bi su paree nag juróom-ñaari fan yoo xam ne da nga war a def zikr bi juróom-ñaari fan lay doon dégg nga voilà zikr bi juróom-ñaari fan lay doon juróom-ñaari fan yi chaque jour da ngay jël kayit bi mooy billet boobu noonu xaalis boobu nga jël def ko si sa suufu sa yàlla bi ngay wirdaa mais boo jëlee ñaari rakka da ngay def astaghfirullah téeméer def salaatu ala nabi téeméer nga def laa ilaha illallah 7000 yaakaar naa mooy juróom-ñaari junne 7000 mais saa boo defee junne saa boo defee 1000 chaque 1000 boo def rek da ngay taxaw def qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad mooy ixlaas nga da nga koy def 92 nga def ahamun saqaqun alahun yasun 72 nga def tam jahratu kamal 72 non jahratu kamal 11 waaw ixlaas ngay def 92 dégg nga def ahamun saqaqun alahun yasun 92 ngeen def jahratu kamal bi 11 fois yaakaar naa leer na maa ngi ko bind foofu léegi su ko defee loolu ngay répété ndaxte saa boo defee 1000 rek da ngay def ixlaas bi 92 def ahamun saqaqun alahun yasun 92 nga def jaxatu kamal 11 fois pare reprendre defaat beneen 1000 defaat la même chose defaat beneen 1000 laa ilaha illallah defaat la même chose comme li ma leen wax ba mu jeex dégg nga su ko defee 7 jours yi su matee nga jël xaalis boobu def ko si biir kalpe bu ko defee incha allah yàlla dina la si dimbale ku ko mënti def itam mën na jokkoo ak ñu xool naka leen si dimbalante ak moom ba loolu mën a sotti dégg ngeen bu ko defee beneen bi nga xamante ni moo tax ñu ne indi ñaar yenn saa yi mën naa métti si ñi nga xam ne alxuraan bi wala jëkkër bi day métti si ñoom comme ni mu leen ko waxee ku métti si moom rek na ma jéem a woo ma xool naka laay dimbalante ak ñoom si loolu lii nii ngeen gis moom la ñuy wax naat da ngay ut benn dunq rek ngay ut bu ko defee nga def ko si sa kalpe moom tam da lay dimbali si wàllu am bi surtout si wàllu wërsëg bi muy gën a ñëw waaw tey nag lii leen indiloon lépp rek pour bëgg nit ñi ku si nekk foo munti toog foo munti nekk ngay jëriñu kon yal na yàlla faj aajo yëpp yàlla mooy mottali yal na yàlla mottali lépp yéene rek lañ am mooy jox leen li ci des yàlla na ko yàlla mottali
incha allah ñu ngi leen di ñaanal di sàkku itam ngeen ñaanal ñu ngi jëm a yem fii incha allah dina wax ne képp ku ñu soxla rek mën nañu contacter comme ni mu leen faral di wax man duma sëriñ waaye nag souvent boo leen booy jotoo leen ma rek ngeen xam ne yitte yi si lañ nekk su ma sañoon képp ku mu woo ma décroché la whatsapp bi tam képp ku mu fi bàyyil message day yàgg rek mais dinaa ko lire te dinaa la tontu incha allah kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.